dal leen ak jàmm mbokki internet yi nga xamante ne bi yéen a ngi nuy siifut ci xibaar ginnaaw bi leen di siyaar leen caravane bu mag bi nga xamante ne bii Ousmane Sonko mobilisé na mobilisation bu rëy fii ci diwaanu Touba ak Mbacké waaye nag fa mu mujjee xaw a doy waar lool ginnaaw bi nga xamante ne bii nag wàññeeku nañ ngir dellu fee ci diwaanu Mbacké Bawol ginnaaw boobu nag ci wetu Ngaabu lan amal benn accident ci oto kii di wuyoo ci tur Maimouna Bousso ñeent ci ay nit wala lu ko mat daal di cay amee ay gaañu ban rawale leen ci hôpital ginnaaw loolu nag ñoom kenn jotu cee ñàkk bakkanam waaye jot na noo amee ay gaañu ba nga xamante ni bii nii jot nañ leen rawalee fële ca l'hôpital ngir mën na saytu seen yaram xool ba xam gaañu yi nan la demee ñoom ñoo ñu àndoon ci caravane Ousmane Sonko di waa Yewwi Askan Wi fële ca diggante Ngaabu ak Mbacké Bawol ginnaaw boobu nag ñoom biñ ci jógee lan daal di jëm fii nga xamante ne bii nag mooy yoonu Jurbel bi daal di jëm fii ci dëkk bii di Jurbel buñ ci jógee nag jàll ci yeneen i dëkk yi nga xamante ne bii nii moom la ñu rëdd fas yéene faa dem ngir amal fa seen meeting bu mag ñoom waa Yewwi Askan Wi.